B. Yosef. Itu. Eh, bismillah, barakallah. Ini ada berkat. Semua yang saya lakukan. Assalamualaikum, sudah mau bersama ini. Mungkin ada. Gagang sebarang subhanahu wa ta'ala. Gummalakai, gumtiri. Teri, pokok. Bagaimana kalian almas? Nak teri, ben teri le, wala ay teri. Teri nak, beri nalor, wai dani le, teri genama. Bok na ci tawrat ñu jox ko yenente yalla Musa Injil ñu jox ko yenente yalla Isa Zabur ñu jox ko yenente yalla Daud akul Qur'an khairul kitabi ñu jox ko khairul anbiya ñu jox ko khairul umma dem yenente na bunda waxe moy li nga dalé ci yenente yalla Adama bu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam gëm bisu penc bis ba xamni bisu deug la gëm dogal ba mo xam bu neex la wala bu naqari gëm yalla nak munul mat muku ci dul nga gëm yi mala wax qala ibnu ashir al iman jazmun bi ilahi wal kutub war rusul wal amlaki ma ba'sin qalu wa qadarin kadha siratun mizan Haudun Nabi Jannatu wa Niran. Al-Ijabatu Sahiha. Ahsant. Lagbata Tuk. Nyana Sohna Antafay. Sohna Antafay. Lan Mui Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al Islam nak pas pas la buy nek ci safal ba nopi nga diko jëfë ci sa kër bi nga fu digël yi kon ni la ko yalla diglé ak bayyi téré itam qala abu muhammad abdul wahid inna asir faslu wa ta'atul jawarih jami' Islam yéri tay am na lool mu magam ak mom ci zuir ko mo nak la def ba du ci l'islam kon lolou moy li nga xamne mom la xalé yi taxaw wara jaarale li nga xamne mom fi la ko suñu borom jaarale mom nek ak dundé nga xamne lolou loxoy alquran dégg ci kon lolou lepp day dalu ci li ñu daré kon ñu téwlu xalé yi insha allah ñu daal di jaarale li nga xamne tane moy islam oo Muhammad. Apa dah hari satu zaman? Wahai para pemuda terdahulu.
mbolomi andon nek dal yeb mo ngi di tassare suñu bokku di yak rek la fina ke mom Muhammad lolu motax nak ni wax ko baru ni sham bi nga xamne moy suñu kilifa mo ngi len di wo yeen wa makka ni lay di baye ngoran hin dama yeso wara amal su koy te jotaay ba ni laabi abri ngeen ñu xol mbiru Muhammad mom nak lañuy def ba muccu ci mom ya ha makka eh wa makka wota bangi non ya makka quraish wa quraish yeb la ngeen def kon wota bangi non neene yeen wa makka yeb la ngeen tew ci reñu bi nga xamne mom lañu wara amal yeen wa makka kon wota bangi non kon commencé na koku ngeen jakkar lool moy abul hakim ibn hisham moy abu jahl xamne dafa reer bu yenente bi tuddé ko abu jahl mom mo wota reñu bi nga xamanteni mom lañu wara amal kon wota bobu yi nga xamne moy abu jahl moko wota mo ngi non tok di xaar yi nga xamanteni ñoom la wara andal reñu bi nga xamne mom lay amal ay wa reñu bayi non
wala bok lo len fo won tay Muhammad jël na len bolé ci bopom dokka ma wax yi xoy me wax bi ñu on nga tare ñu len koy wolo ci suñu jaam yi nga xamni ñoy ko ci lu jog na wala wax ci turu jigen yi yo yépp na ma xala ma ngi na kon nak jog na an nastaqta fi adawati muhammad mi dali tangal lo suñu digeet ak muhammad wa an nahula baynahu wa baynan nas mo ngi na di lox digeet ak nit ñi hatta huwa hatta la yakru qawla bo lu bari ñu bari ci wetam wa in kan sa bu bari ci wetam nak fasay bu bay ko xex ak ñom bay la ñom lepp ñu leen ko gane Omar jëgul jabar ja ñu xol la lay wax mo ma ya ma sha Allah Omar ne dañu wa Quraysh inna ma sha Allah ma fi huwa taqtil arham ene li may raal moy suñu bokki gi dal di yaq mom da xam ko bokk non inna ma huwa Muhammad wa ashab ene li ni ka Muhammad la akhi Muhammad wa ilayhi yarju hadha al-amru kullu ene li ne ci mom may dello faqad ana aamanu laqad wada'a as-sayyid sulah kon nak jonne yi dal di dog ñu def ci wuté Muhammad ya ko war. Am yang
Ya Allah.
ilaha illallah inna sayyidina ala amben bubul yalla wa asyhadu anna muhammadan rasulullah muhammadu rasulullah yalla ko lu ne lesan lesan omar bay noko rati jeli mo xam na ko dugi ci xol mo ngi dar bo fi dafa am lu yegg lu mu yegg nak lesan alquran dafa dis leer l'islam sa wi lu ci nit fa mo am nak ci mo mom rek ñew ci rak di ko dalal ya da ganni da ko sori mo buma laal no ma door wono ñu na rek may dal bayi mo ala la ni ni sa ko ni ni mom rek ndax li la degul ngeen koy jaay mom daal li gis na koy ni am ni ya da na jox moko ma xol la asray fa dama zikha da na duma la ko jox mo ko koy xoti salatu mo ko wa qala ma fi qalbi masra da bayi biñ ni li ma deg ngeen di wax da na duma sama xol da na ko jox rek ma xol bari ma xol nako dame fadi mo di commencé di aide pour joxo commencé di aide dans le joxo day bay me ko borom ter ni la da nangou day xalat joxo mo xoti desan dame joxo ko nak bari mo joxo ko li nga xam moy fay bi dem dange ni suratu taha mo wa to commencé jang wa والعبد راع على مال سيده لانك خا خا جاب تاميت على لي سانغ موكاي سام
وهو مسؤول عنه تقول لي يا ما خيام دا نكو لاي نكو كو دا سامي الا فكلكم راعي كون نك نغي خام يين ييب اي سام ген وكلكم مسؤول عن رعيته تقول لي ييب دا نلي لاي نك نغي كو دا سامي امنا امنا كو فغو بوتو بي ño ko ma sa ko ko ni ni ti ndax bobu l'islam amagul dole amna koy ko bii di xol tan la dawna da nga am no wala ko ta bi ba neena amal na ko ta bi ci sey neena amal na ko dal moy ci buntu di jasi la yor nak yo ñepp ci nañ ma lakum qad hasantu alhamdulillah la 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 ngeen ci ja yurid khayran yaslam neena fa kay jam moko indi da lu ci def da na am jam Bye.
Allah الذي رفع
حقكم. صدق الله العظيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا وَأَمَّا الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ
أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد صدق الله العظيم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سؤال رمضان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم تفضل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا إِنَّ زَلْزَلَةَ السَّاعَةِ شَيْءٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير صدق الله العظيم تكبير تكبير ما شاء الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ألف لام
الذين يؤمنون بالغيب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
di kita ki imam rajin at imam yang khalay tu nibi nyo profit sa ginaw di kita burung de kadi nyo bo kita de bo bu ni ko tek kilo kay imam mahtab yo mom mi xam ni mo wote ke mo sos dara yi di ñaan yalla sun borom subhanahu wa ta'ala lepp lo xamanteni bi def nañ ko fi ba mo wax ba ñu wax ko fi yalla nangul ñuko te def ko seen balance yi yalla man nako tan nako yalla def gi nuy kilifa yi fi nek ñep jaay bi laaju di tuddu pour yi ñi fi nek ñep waye limay soñu sama bop diko soñu sama mbokk julit rawati ni nga xamni ñuy serigne dara si moy ñu gëna jappat bu baax ci alcorane ndaxte ko xamanteni bi da nga fas yene bi jangal alcorane def ko métier so ko selale ya am lu ken amul sama serigne bi ni serigne mohammed ñan hafidhahullah yalla yalla wat ko di ngeen lay hadith mu jall sank di ngeen tamit ñu ko firé wacce ko ci ñi ko doon ñi nga xamni jaar na ci seeni loxo ñu jangal ko lolu lu wër la yaronte bi ali sallallahu alaihi wasallam wax ni kep ko xamni da nga jangale ben lay ci alquran la yoy sa bu ko jangé rek nga am tuya ba je kon ana ñaata tuya ba la yaronte bi ali sallallahu alaihi wasallam am sahaba yi tabi'i ba ci ñi nga xamni ñoo mujjé ñew kon ñun seen dara si nan gor gor lu wat bu baakha baakha baax ci selal suñu yene lolou kat moy tax mbir yi baax bu ko defé rek gagné nañ ba paré amnañ jël bénéfice lene lu ci dolli ko nak bu ñu xey du aduna la fi lañ koy bayyi té lolou mom yalla garantie nañ ko moy lu waram ci kon lañu gëna gor gor lu selalat suñu yene ci jangale téré yalla bi ngir yalla subhanahu wa ta'ala lene lu ci fekk rek ñu xamni dañu ci fekk waye ñun am nañ tuya ba paré ndax yi sunu ci yéne sel la kon loolu ma ngi soñu sama bok di ci soñu mbokk julit ñepp di soñat mbokk julit ñepp waye di soñu wa cara ba ko sas ndax kat daara gi yéne ko mom yéne ñi nga xamanteni bi ñoo leen wër ñepp waye daara ñepp la waye yéne la gëna jigé kon ku japp yeen da ngay wara japp ku japp tamit da ngay wara japp lol dekki wul la jappale way ab soñe la kon lu gene jappo war ngeen ko yok ndax lu ben loxo di japp muy dem su ge loxo yi bari jappé dem nga day gëna gaaw té day gëna rafet day gëna jekk té day woyof ci ñepp kon ñi ñaan su borom subhanahu wa ta'ala ñi fi ñew ak ñi fi dëkk ñepp yalla yalla nangul leen te nangul ñu may ñu qabul ba li nga xamanteni bi ñing koy def ci daara yi ak faneen yalla nangol ñuko def ko sunu balance yu hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin salatu wa salam ala asrafil nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbolo mi tew ci jotaay ginaaw bi ñu jéggulo kilifa yi ñu fi fekk te ñu ci jitu muy sëñ Malick Diop mi nekk ci sama ndeyjoor xam ni doon na ma gis toog ma jëkk jël kàddu ci koom ndax dafa yalla daf ko boole ci samay sëriñ yi nga xam ni jàngal nañ mu bokk kon oustaz Malick mu ngi jégglu loolu bu baax a baax di nuyu mbooleem ñi teew ci jotaay bi di jiital ci nuyoo bi kilifa bu mag gi nga xam ni moom la yàlla teg ci bopp jeneba ak mbooleem lu mu boot muy Baye Assane Seck di nuyu ñi ko fi teewal di nuyu imam yi nga xam ni ñoom lañ fi fekk di nuyu sëriñ daara yi nga xam ni moom lañ fi fekk ñoom lañ fi fekk di nuyu ndonga yi nga xam ni ñoom ñoo waral bis bi di nuyu waajur yi
nuyu mbolé ñi nga xamni do tek tok ci jotaay té féké jotaay bu mel ni metté la ci bëpp julit la yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam moko tuddé leer ci deri aljana yi mo ni sa yu ngeen rombé benn deur ci deri aljana yi ni ngeen fa jaar ngeen wett ca ngeen xew mi ko laje lan moy deri aljana yi la fa ñoo leral ni moy deere bi nga xamni dañ fay fatlikum borom tabaarak wa ta'ala dañ fay jang alquran dañ fay jangale alquran yalla dogal na deereb bi ci deereb yoyu la di ndokel bu baax fa muhtar ndob ak mbolem ni nga xamni ñoy saytu liggey bi ci ay njabotam ak ni nga xamni ñokay jappale ci liggey di ñaax sunu bok di ñaax bepp julit way di ñaax ñi nga xamni ñoo gëna ci gën liggéey bi gëna ba muxtar ñi nga xamni moko sos ak ñi koy jappalé té ñoy gën bu leen waxé ñoy wajuri longé yi di leen ñaax ñu gëna taxaw gëna gor gor lu wat ndax li kat mom rek mo jara sonné mom rek mo jara taxaw moy liggéey bo xamni yaa ngi dundalo mom di jeriñu nga won ko ginnaw di jeriñu ba faaw lolou nit mu ko meuna amé ci alquranu karim té li nga xamni moy jeriñu Allah yomal xiyam muy tiyaba lu ko gëna mëna maye alquran dafa yombul man na wax sax ni amul ndax ben haraf mo jang ci alquranu karim yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena dañ lay fay fukki tiyaba man qara harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi asri amthaliha la aqulu alif lam mim harf lakin alif harf lam harf mim harf lolu dafa mëna may tiyaba xaw kon su fekkee ni benn xaraf boo jàng ci alquran am fukki tiyaaba te boo nee alif lam mim loolu nekkul benn xaraf waaye ñetti xaraf am nga ko foofu am fa fanweeri tiyaaba waaw kon boo jàngee baqara ba mu jeex ñaata tiyaaba ngay am kon boo jàngee fukki sa nu tudd téeméeri saar yi ak fukka ñeent ñaata xaraf ngay am boo jàngee juróom benn fukki hisib yi ñaata xaraf ngay am kon loolu dafa xéewale lool ba jéggi dayo kenn mënu koo am fu dul ci alquranu karim te lu ki koy jàng rek moo koy am loolu tax mu neexati lool waaye ki koy jàngale day am ci tiyaaba jooju ki nga xam ni moo koy jàngalu day am ci tiyaaba jooju fi ne nii njabootu sëñ muxtaar ba muxtaar gi ne fii di taxaw daara ci kenn ku ci nekk xaraf boo jàngale ba muxtaar da ciy am waaye man nii dama ci am kenn mënul tee ñun ñaar ñu am ci kudu borom bi tabaarak wa taala waaye tam sëñ muxtaar naar loo parce que sëñ ahmad safir loo daf ci am waaye tey pam sëñ malik doom mii ci sama ndeyjoor ak sëriñ daam xulle ca xay dañuy am ci tiyaaba yooyu kon alquran la mag ñi daan wax mooy sabaru guru fooy bañ mu ruus fa mu ko fa wàcc kon alquran dara melul li moom loolu moo tax mag ñi fonkoon ko lool jàng ko jaral leen lu ne jàngalu ko jaral leen lu ne loolu mooy li fi saxal alquran ba tey
ak luñ ko ngawti ngawte ak luñ ko xex xex da ngay gis ni alquran day gën di jolle rek wa ya'ballahu illa an yutimma nuruhu wa law kariha al-kafirun fon ngi lokal kam ta bax ba di nokkel xalé yi mokal ak seen wajur di ñaanal yalla tabaaraku ta'ala yalla barkel ko di ñaan wa dekk bi ñu gëna japp ci daara ji ndax daara ji mom insha Allah rabbi kon xasna sasu ku japp mu dem ku japp mu dem kon nak kum fa fekk rek tegal sa loxo bu mu ëllëgé ñu boole la ci ñi ñaan ñom day jappal na ci liggéey borom tabaaraku ta'ala ñu ngi ñaan yalla tabaaraku ta'ala mu nang yu yépp di jéggulu ci kaddu yi lepp lu ci dëngu suñu suñu bëdi la lepp lu ci jëwit ñu xam ni borom bi tabaaraku ta'ala la di leen jottali bu baaxa baax ndokkelu dara am saxilo délégation bi manon na gëna yaatu fi te loolu la ñu yéene woon waaye xat xat yi am sa daara ja moo tax ñu ni konte gëj nañ ci jataay bi ñun lañ ñëw jëmmal si daara ja rek ñeneen ña te des nekk ca beneen liggéey ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.